jamono joojee ma koy ñaan suñu borom nee na booba la may yàlla wanaale jumaa ji nee na daal dama koy may nee na jumaa ji àgg nii mu gis ko nee na kon dafa mel ni nee na kuy sikki sàkk ci àgg jumaa ji bu àlla liggéey jumaa ji nee na ngir fi jamono toll nee na yaa ngi sikki sàkk ci wax yàlla nee na ndax yàlla moo wax loolu Sëriñ Tuubaa nee na ba mu waxee loolu nee na da caa teg aaya ba alxuraan boobee li yaxlika man ahlaka baynaka an baynatin wa yaxyaa man bayna loolu li muy firi mooy dëgg gi leer na lii ma leen wax mooy dëgg nee na képp ko nangu ci jàpp ko nee na loolu mooy dëgg da ko gis nee na waaye ku dëgg nag nee na loolu ca fekk yaa ko teg sa bopp nee na moom misaal ko ni nit ñi nee na da cee am ñoo xamante ni dañoo mel ni ñu gumba nee na moom gumba gi nee na du génn këram nee na mu génn këram nee na lii wax Sëriñ Tuubaa de nee na nañ ko teelu bu baax te ci jumaa ji la jëm nee na mu ni nit ñi mu ni dañoo mel ni da cee am ñoo xam ni dañoo mel ni ku gumba nee na gumba googu Mbacke ñu sant rek alhamdulilah te di la siyaare mu njabootu Serigne Moustapha Absa jamono ji nag su ma ko waxee muy doom yi képp la ma xew ak taalibe yi ñoom ñëpp ñoo àndandoo tey ci jiitu suñu kilifa bu baax yi Serigne Kosso ñu di la siyaare am yéene nag tey ñëw la jébbal si suñu liggéey muy liggéey njabootu Cheikh Moustapha Absa waaw di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàlla yàggal taxawaay ci dara ji suñu daw bal yàgg suñu daw bal na ko eggale liggéey la ci doon yéene suñu wajur sa mag yu baax yi fi nekkoon yëpp yàlla na ko eggale ba eggale ko foo xam ne kenn foofu ko ci dara ji Cheikh Ibrahima Faty borom daw dara ji suñu daw bal suñu wajur ndax wax yàlla mën na ko lool non suñu yaakaar it doon ko ne ci yow bu baax a baax ñoo ngi bëgg nag gën a fetlu suñu jébbal ci yow bu baax a baax muy jamono suñu fa yëpp di sax fii itam nag suñu kilifa gii nii suñu kanam muy Serigne Kosso kenn desul waaw tey nag addi ji mi ngi nii war naa toll ci ñeent fukki million ak benn ñaar ak million benn montal ka ñeent fukki bàyyi rek danaa ko dem waaw ñeent fukki million ak benn ak ñaata ñeent fukki million waaw yu tegal ñeent fukki million ak benn yu tegal ñeent fukki moom mooy liggéey lii nag mi ngi ne ñeent fukki million ak benn ak ñeent fukki muy liggéey bi daal ñu bokk jéb lépp fii ba yàlla dogal kilifa gu mag di woote itam lépp loo xam ne yàlla dogal na maanaam ñu dabaatal ko fi loolu it bu soobee yàlla dana ko indi incha allah de sorte nag nga ñaanal njaboot bi yëpp di tàmbale ci Serigne Kosso nga ñaanal ko yàlla bàyyi ko mu yàgg ak taalibe muy taalibe yëpp nag suñu bàyyi kenn ndax taalibe yëpp nga nii ndax day ku lim da ngay jóg waaye nag kenn gisul ñëpp tey ñoom ñu fi la ñu am te lii rek mën na fi bàyyoo ànd ak possible bu ma sëkk kon nag ginnaaw liggéey bi Serigne Touba Mbacke noo ngi lay ñaanal te sax ci yow ñaan liggéey bi nga ñaanal ñëpp ñu day ci ngërëmu Serigne Touba Xaadimu Rasuul ndax liggéey bi ni ma ko wax rek moo ko digle woon ginnaaw moo ko digle woon nag ba ilaa yawmil qiyaamati lépp luñ ci dolli ci lu koy yaatal wala lu koy taral day doon ci digalu Serigne Touba la kon nag Mbacke noo ngi sàkk nga ñaanal nu day ci ngërëmu Serigne Touba ñu ngi lay sant nag di la ñaanal bu baax